wa rahmatullahi wa barakatu. ci sama tur ak turu Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa ñi ngi nuyu ñëpp tàmbalee ko ci kilifa yi fi teew ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk taxawaay mën na Sëriñ Moustapha Abdoul Lakhat ak Sëriñ Cheikh Aliou ak bokk yi nga xam ne ñoo ko bokk maa ngi leen di nuyu ci seen tur di nuyu tamit suñu gan yi fi nekk tàmbalee ko ci fi le président du gouvernement bi sous-préfet mu jot la ñu suñu nuyoo ministre de l'intérieur ba ci président de la république di nuyu nag professeurs yi nga xam ne ñoo fi nekk tàmbalee ko ci professeur Sankaré ak professeur Bachir Diop nag professeur la wante dafa yor beneen liggéey boo xam ne sax du war a toog ci jotaay yi ndax inspecteur d'état la kooku fu mu nekk ku ne xam ne la tax mu jóg war nañ ci bàyyi xel ne surtout nag yéen xale yi na ngeen fexe ba bu leen bokk ci ñi ko tax a jóg ëllëg yàlla na leen yàlla may ay ndam nag ak place yu baax waaye ngeen xam ne ay valeur yi nga xam ne mooy tax nit ñu di ko gëstu ndax jàpp ne luubal na yéen bu leen ci bokk comme ab déplacement du lu tuuti ndax bari na lu koy xaar te bari na loo xam ne itam waru ca feeñ kon ñu ngi lay nuyu sëñ Bachir sunu lépp Bachir Diagne dina ñëw moom itam di nuyu professeur Sankaré mi tamit ndax dafa am ñoo xam ne moom mii bi ñuy tàmbali lii moo nekk mudir de l'enseignement directeur général de l'enseignement supérieur kon di professeur mathématique di arabisant tamit wante li ci gën a yéeme mooy boobu moo yor boobu liggéey di liggéey bu sensible ci état bi état la te ministre te directeur général de l'enseignement supérieur ku xam sunu réew yi xam ne moo gën a diis lu bari mu yore ko bi ñu ko waxee xalaat bi ndax xalaat bi kat di ko sëñ Fallou waxee bare na ñoo xam ne amuñu gis-gis bu sori gis-gis bu sori mooy jàpp ne rek luñ xamul ne lu mën a nekk ci ñoom la rek wootu mën a nekk te nit ki lu muy def loolu bu fekkee xam na ko kooku taxatul ñuy wax dafa war di def di jàng di jéem ba def dara loo xam ne kenn defu ko def loo xam ne lu jafe la loolu mooy résultat kooku mooy itam mu nekk loolu taxaw ci loolu di ñu jàppale lépp luñ ko mës a wax ci xalaat état jafe na sensible nañ ci lu mel noonu waaye def ci ànd fexe ba gunge ñu ci xalaatal ñu ci bu dee loo xam ne sax mosul am ci état day fexe ba état na ko kon tamit loolu tamit bala ñuy koy sori ñu jëpp ñuy ci tamit président de la République parce que danañ ci dellu si ndaxte jàngu arab am nañ ci lu jóge ay ñeent fukki at xam nañ lu bari fii lu ne daj nañ ko fi jëmmi diplôme ci boppam professeur Iba Der mën nañ seede la ci parce que mu ngi nekk ministre de l'éducation nationale lu ne def nañ ko ngir ñu nangu diplôme bëre boobu sax xëy na ay bac ay guñ ci bu baax mosul am te booba moom mooy nekk ministre bi waaye amul woon dogal wante ñi ko jiitu woon xëy na loolu mënuñu ko woon xam bu baax kon suñu demee ba président bi ñëw ñuy nekkee ñuy waxtaan ci loolu ba mu xëy nangu reconnaître diplôme arabe mu yamale ko ak diplôme yi nga xam ne ñoo fi jàng nasaraan mais kooku war nañ ko cee ndokkeel parce que fokk dina dugg ci histoire te loolu tamit am na solo loolu te dañ ko war di wax parce que tamit xam ñi xam njàng ak arabe xam nañ fi mu yëf yi toll woon loolu yi tamit duñ profité ci nuyu wàlla ministre de l'enseignement supérieur bi fi nekk léegi moom tamit xam ngeen ne lu bari ci ay étudiants état bi daf ko kii waaye ñun du caa génne loo xam ne daf ñu neexal parce que état du neexal kenn lu muy def lu ne da koy jàngatal boppam kon bu jàngatee ba jàpp ni fii am na war nañ fee mën a bàyyi ay étudiants yu fi ñëw kooku tamit ñu ngi ko ciy sant bu baax moom mooy Cheikh Omar Anne di nuyu bu baax kilifa yi fi teew yépp ki nga xam mooy doyen Cheikh Abdourahmane Lo ak mboolem professeurs yi fi nekk ak docteurs yi fi nekk ñi nga xam ne ñooy jàng di nuyu tamit étudiants yi di leen jot li nuyoo tamit Serigne Mountakha Mbacké di wax rek ne yéen ñi nga xam ne yéen ay étudiants yi fi ci gan te fii di seen kër ndaxte gan mooy ki nga xam ne day ñëw di dem mais nag yéen fii da ngeen fi war a nekk parce que bala ngeen fee jógee da ngeen war a nekk nit ñoo xam ne fuñ mën a dem ku ñëw ci ñoom gan lay doon ñoom parce que ñoo war a nekk ci niveau yoo xam ne niveau yu kawe la ci ay valeur wante ci ay doxin kon dafa mel ne barab bi yéen a tax kon du ngeen fi gan ndax yéen a ko moom ñi ngi leen di nuyu bu baax nag ci li nga xam ne mooy daje bu njëkk bi nga xam ne am nañ ko ak yéen ñu ngi leen di dalal ngeen xam ne seen kër ngeen nekk ngeen xam ne tamit seen néeg seen kër ak seen néeg ngeen nekk
xam ngeen ne nag da ngeen a am ay baccalauréat boo xam ne da ngeen koo am loolu muy ñu ngi leen ciy félicité bu baax loolu tax ba gouvernement Sénégal may leen orienté leen fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba mu nekk beneen doxin boo xam ne tamit am nañ ci sas ñun ndax suñuy doom yéen wante yéen itam nag am ngeen ci aw sax ndax yéen sax yéen a moom tool bi kon li am solo mooy ñu ngi leen ci dalal ngeen xam ne loolu la yéen a ko moom lu fi nekk ak lu mën di doon yéen a tax ñu dëkk fi def di leen dalal lépp nag ci dëkk bi mooy Daaru Alimul Xabiir ci ab gox la ci biir Touba wante fii Serigne Touba dafa am histoire bu bari ci wàllu taarix ci wàllu histoire ci wàllu éducation ak enseignement ndax Serigne Touba moo ko sañ tur bi rek tudde ko Daaru Alimul Xabiir kon bi mu koy tuddee xëy na moo xam ku ne xam waaye résultat bi li ñu ko gisee léegi mooy buy na aw turam parce que Alimul Xabiir moom lu nekk ci biir kon moo ko sañtoon ci 1891 jox ko sëñ Daam Abdourahmane mu di fi yar ay doomam ay njaboot sëñ Touba ñëpp fi lañu jaar bari ci ñoom fi lañu jaar muy góor muy jigéen mu yare leen fi jàngal leen fi alxuraan kon barab bi dafa am histoire baax ci xam-xam kon yéen ñi fi ñëw kon def naa ne war ngeen fee sàkku li ngeen bëgg ci seen jàng yëpp yàlla mën na ko def yàlla nañ ko defal école bi nag école ñëpp jullit yëpp ko moom ndaxte loolu mooy doxinu nit ñu baax ñi nit ñu baax ñi amuñu woon ku ñuy xàjjale ku ñuy boole ci seen bopp ku ci bokkul ndax yàlla rek lañu doon wooteel ak yonent bi képp ko yàlla ak yonent bi ñor bu boobaa ñoom ci seen njaboot yi loolu mooy barke te loolu moo doon école yi tam sëñ Touba école Cheikh Ahmadou Bamba tamit loolu la woon école bii ñu xam ne mooy bu fi nekkoon boo xam ne ñëpp ko bokk ci tàmbali ci année ci at yi 70 année les 70 yooyu tamit ci la sëñ Mourtada maanaam 74 ci la sëñ Mourtada teg tàmbali fii ñuy wax école Al Azhar kon léegi am na ñeent fukki at ak juróom léegi moo am mën a am sax léegi mën a am léegi mu jege juróom fukki at bi mu ko fi tegee ci école boobu la école boobu ñuy wax ci la bii jógee mais bi sëñ Mourtada ñëwee dafa sos daf ca def loo xam ne mooy yeesal ko doon wee mooy yeesalaat ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon junjee ak ni ko sëñ Touba doon junjee mooy mu nga def effort def dara mais bu fekkente loolu defoon rek luñ def rek saa boo dikkee fekk fa loolu ca ngay toog mais kooku toogul ñuy wax ndax loolu bu doon loolu àddina diine sax du sori kon loolu moo tax bi mu ñëwee mu ubbi tàmbali école ñu tuddee ko Al Azhar boobu nag mu nekkoon jamono yu jafe jamono yoo xam ne jafe na lool moo tax mëni su tawax leen waaye jafe woon ndax du bari ñenn ñi sax amoon nañu dëgg ndaxte amoon nañu dëgg mooy dañ ne woon barabu jàngukaayu arab la toujours dama leen def ñun jànguñu arab jànguñu chinois jànguñu japonais diine lañ soxla ak xam-xam kon ñi doon raisonné ne ak arab la mooy culture lañ defoon moom lañ fi jàng ñun jànguñu culture naar jànguñu culture tubaab jànguñu culture keneen diine lañ soxla suñ culture liñ ci soxla dañ koy téyeel suñu bopp kon loolu ñu bari amoon nañ ci ñoom bi sëñ bi ñëwee sos loolu la ngir téye li nga xam ne mooy li am li nga xam ne moom moo baax wante li nga xam ne tamit moom lañ fi fekk te lu bees te am njëriñ mu mën koo boole ci loolu ñu ngi nuyu bu baax sëñ Cheikh Mbacke Seye moom itam bi fi nag moo tax matière yëpp lañ fi jàng matière diine xam ngeen ni Dakar comme ni ko waxee léegi am na faculté boo xam ne lu jëm ci science la ak technologie bu nekk Bambey lu jëm ci agriculture la bii ak mooy science religieuse fii sax amoon na jafe-jafe bu bare ndax xam ngeen ni fii biñ ko ubbi dafa mel ne moo doon cosaan waaye moom lañ ubbi ndax am na sax ñoo xam ne demoon nañ mënaan mais classe yi sax dañ leen ko jox ñu def ko ay classe nga xam ne xamuñu sax lu xew liñ fi ñàkk bari na loolu ci xaalis te loolu lépp am dañ koo sax tojaat dañoo tojaat lu ci bari ndax li taxoon mu mujj mooy ku ne xam na ni fii ci Afrique am man wax àdduna bi sax néew na fi ay faculté yoo xam ne dëgg la pays arabe yi xam ngeen dirasat islamique usul loolu ñu wax na ko mais benn tur boobu ci Afrique amul mën na sa wax ne amul fu wax mu laa ci Sénégal loolu kon day aaju Sénégal tamit état la état bi tey jii da ngay jëf rek kaa la mu soxla sëgg ne leen déedéet loolu état lépp lu muy def ci loo xam ne xam-xam la ak lu mu mën di doon daf koy segg xool ba xam